man ma ngi jàng métier bi depuis 2014 et 2020 sama boss Berma then ma establish on my own nekk di legal sama bopp as a gold and silversmith. My best opportunity bu mo am moy ma nekk sama métier bi jàng sama métier bi understand nga mo nañ jëriñ sama bopp elek jëriñ the youth tamit ñu bari dañ budé ko won problème bak wé bi té one of my closest friends waxon na ma né can you dem by then mang ngi just duga ci jàng métier bi but unfortunately luma ko waxon moy lu wori demal nak ma dem ko ti bak wé nun la ko ko wé ngay guest ñeneen ni sen life en nafa ñeneen ni dañ dem waye mënu ñoo succeed dañ mujjé délo ci waat pour tukki dem bak wé sa currently because pour man dama feel né lu wa Europe mëna def Europe mëna ko def suma dikka ya ngay gis ñu mëna develop dekka bi lool la day ñaan yalla ko mu même am bo xamné mun bo xamné carton bo xamné dama am book di dama mëna liggéey expand suma workshop bi employ Gambians yi gis né few people ni ñew xana sénégalais mo la jangal o xana foreigner mo la jangal I'm a proud Gambian in that case té suma métier bi Gambian mom ko jangal lool su bëré ci dekka rek ñun yout ñun ñoo amé Gambia ñoo wara yobu Gambia tu bëré ci dekk pour ñu develop dekk bi du dem nako ne everything so government bi la nekk luma nekk di wax ñu dem bak wi éganguñ moy understand buñ depress sen bop buñ tek sen bop stress da nga gina pour ñëfé dem éga Europe mënu lo dem Europe su stressé ñipsil nako ne da nga ñipsi because mënatu lo dem o da nga ñaaka jom o lenen ak lenen you are highly welcome sa dekk la sa kir la ñipsi understand so ñipsi with a talent bu ndaw wo am ci biti utilize ko on in Gambia make it a better country I believe that we all can make it here to make it happen so mon lola am pro guy